maa ngi nuyu mbooloo mi fi teew ñëpp di jiital ci nuyoo bi suñu sëriñ bu baax bi fi toog sëñ Cheikh Gaynde Fatma maa ngi koy jiital ci nuyoo bi di nuyu sëñ Modou Mbacke Bara Doli ak mbooloo mi ñu àndal yëpp di nuyu waa Mbacke Bawol di nuyu waa Touba ñu fi daje ñëpp ndax njëblu président Papa Diop li ñu fi dajale nag lenn rek la muy suñu président am joxoñ bu ñu joxoñ jëmale ko ci président Amadou Ba ñun waa bokk gis-gis pour war a jàppale Amadou Ba premier tour mu gañe ko ñun nag ku ne xam na ne du nu cofantu du nu caaxaanantu fu nu dugg rek fulla ak fayda ak mbooloo mu takku lañ fay duggee ku ne xam na ne Ibrahima Gaye li meloon ci Mbàkke tey jii maa ko wutu doonoon responsable départemental des femmes bi ñu bàyyee Papa Diop ba naka ni nag ñu ngi suivre Papa Diop fu ñu joxoon fa la ñu xool fu ñu xooloo fa la ñu xool ca Amadou Ba la ñu xooloo wala premier tour danañ ko gagné bu leen tiit bu leen ragal ku leen jox xaalis lekk leen ñoo la ko moom li ma bëgg nag yéen jigéen ñi sama morom jigéen ñi laay ñaax politique élection du xëy dem woote rek tëdd ci sa kër dama bëgg 8 heures ngeen dugg ci kër yi def ko porte à porte lu xasi nit ñi dem wote ji loolay tax nit ñi dem wote ji ndax weeru koor lañ ne wasalaam. الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد رسول الله بوكي ديبارتمنتال de Mbacké bokki Touba Mbacké bokki Benno Bokk Yaakaar bokki sama ko parti yi nga xam ne ñoo nekk ci bokk gis-gis man Balla Faye responsable politique au niveau départemental de Mbacké maa leen di nuyu en même temps nekk conseil départemental de Mbacké jiite commission urbanisme au niveau département dama ne yëf yi leer na ba noppi yëf yi leer na parce que askanu département de Mbacké yeewu nan lu tax ñu yeewu ci suba dama toog ay xale yoo xam ne naka jekk dañ daan wax naan Sonko la ñu soutenir waaye dañ nañu discours yi mu mone yi nga xam ne moom la def Ziguinchor tax na ñoom seen yaakaar tas na ci bi nga xamante ne bii mooy parti Ousmane Sonko kon nag loolu ñu sant yàlla ndax suñu kilifa yi toog bu ñu toogee ñu xool leen jàkkaarloo ak ñoom day tax ñu gën a am courage mooy Cheikh Abdou Bali Mbacké ibnu Serigne Cheikh Mbacké Gaynde Fatma ak ki nga xam ne mooy Serigne Modou Mbacke Bara Doli di gaynde di boo xamante ne bii vraiment li mu nekk moom kenn ku ne xam na ne dafay fier Serigne Modou Ablaye Mbacke ibnu Serigne Modou Fatou Karim Mbacke comme damay wax ne c'est naa fi d'abord suma xarit nga xam ne moom am nañu ay relation particulière muy Serigne Khadim Diop Serigne Moustapha Messere mi ngi nii toog kon damay wax ne département bi yaakaar naa ne li ngeen doon trop ci département bi am ngeen ko ndax nag li war a am mooy lan dégg naa sax démb am koo xam ne dafa makkoon ci candidat yi waaye xool na boppam xam na ne ci saako yi la jëm moo tax daw na def na ni olof di wax daw laa ko waaye damay wax ne ñeme bëre ragal bëre incha allah le 24 mars 2024 la victoire dinañ koy jox Amadou Ba dans le premier tour waaye nag boo gisee ma mujjee sama mujjee muy sunu leader muy le président Pape Diop ci tey ci dal ci koo xamante ne bii politique yaakaar naa ne duñ ci doon dam yee ma ne da ciy dam yee waaye wax ji dafa néew te jëf ji rëy moo tax di gaa ñiy jóg kenn ku ne di wane sa position moom dafa xam li mu xam parce que nee naa la nit ko dal la def na ma li nga xamante ne bii tey moom la ñu bëgg mooy première
le 24 mars 2024 ñu gagné ki nga xamante ne bii moo au niveau départemental de Mbacké Amadou Ba ñu jël ko dans le premier tour donc ñoo ngi xam le ne communicant bokk gis-gis nekk ci département de Mbacké commune Touba ak fu mën a doon ñu ngi leen di wax ne bés ni ki tey président Pape Diop sa aw turam lañ koy wax ma ne nee na ñun ñëpp wootee Amadou Ba dans le premier tour. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu sama kilifa yi maa ngi leen nuyu baax di leen ziyaare Mbacké maa ngi leen nuyu baax di leen ziyaare gis nga ñun Pape Diop li mu def dafa ñëw fekk si Macky Sall ñu fal Amadou Ba de si premier tour waa Touba dañoo am lu ñu wutale ñi fi jàll ñëpp waxuñu problème ndox mi benn Amadou Ba moo wax problème ndox mi foofu lan la ñu war a def am ngor am dignité am fula jël suñu kat dem may ko Amadou Ba dañu root ba sonn Touba amul ndox kon ku ñëw wax ñu président Pape Diop doon sama papa doon sama lépp fu ma toog dama koy wax bu mu ñëwee wax ñu ni ko danga nu fekk si liggéey bi kon dañuy ñëw dooleel Amadou Ba falka si premier tour léegi di gërëm nag waa xaayre yi ma àndal maa leen sant bu baax a baax di nuyu waa Sam maa leen sant bu baax a baax ndax bu dul dara yéen a ma tax a ñeme yéen a ma tax a ñeme su ma fa demee ba reculer ngeen ni ma dem leen fekk si nag sama yaay ju toog mu us ma loolu yaatal ma si parti bi ak sama papa yu toog mu loolu na ni xale laa de boo bokk si ñun waaye dañ ma jël yaatal ma lépp lu ñuy wax woo ma si lépp lu ñuy def woo ma su ma ñëw si dañ may xaar ba ma ñëw ndax booy ma lépp daal lu leen yëgal waa Touba bu leen kenn nax gis ngeen da ngeen di root ba sonn te Amadou Ba ñëw na wax ko na nga ko fal ndax problème ndoxu Touba bi sonn nañu nag si root bi d'ici le premier tour boo leen naxee seen bopp na ba jox keneen carte gi bu ko fi kenn jooyee xëpp leen nag seen bët te xool bu leen xëpp leen nag seen bët te xool ngeen xam nag ngeen jug woote ñaan def suñu mobilisation kenn ku ne daal la fekk fa nga ne génne la ngeen dem woote ji ndax koor la nekk ngeen teel a dem woote ji maa ngi leen nuyu yéen ñëpp di leen ziar des na tamit ku ma war a nuyu honorable député Makhtar Diop maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziar sant naa yëpp di am mbégte nag ci di leen dalal di nuyu Mame Mbaye ak honorable député Diallo ñu ngi lay nuyu ñu ngi nuyu aussi tous les responsables yi nga xamante ne teew nañ fi léegi ñu ngi lay nuyu wax ji rafet na trop di am mbégte mooy déglu leen ndax seen ñëw gi dafa yokk suñu yaakaar ndax dañu nekkoon ci liggéey boo xamante ne bii ñu ngi ci woon avancé fi trop ànd ko ay jàmbaar yu mel ne sëñ Modou mi toog sama wet waaye yéen bu ngeen ñëwee dallu ko ci te kenn ku ne xam potentiel bi nga xam ne Pape Diop am na ko ci biir dëkk bi yàgg fay liggéey ndax nekk taalibe Serigne Touba miin dëkk bi am fi ay mbooloo yu dul jeex yéen ñi aussi kenn ku ne yéen di kilifa goo xamante ne mbooloo moo topp ci ginnaawam kon bu ngeen dikkee day mel ne liggéey ba càmm ne war rek moom la ñu àggale kon rafet nañ jot rafet nañ jot ci leen le 24 bu ci yàlla àndee danañu fan Amadou Ba au premier tour kon nag yéen ñëpp da ngeen engagé wu ci loolu te ngeen xam ne coalition benn la ëpp nañu bunt yi tàllal nañ leen suñuy loxo fu ngeen soxlaa rek comme ni ñu ñëwee ni tey lépp luñ jàppoon na nañ ko bàyyi di fekk leen di bëri nag am nuyu ak cant suñu mbokk Mame Mbaye ma xam ak njàmbaaram bu baax a baax xam aussi engagement am derrière le président Pape Diop kon maam ñu ngi lay félicité ci loolu ndax da ngeen ñu ko dëpp ko am loo nekk rek yaa nga ci te lii man xam naa yaa ngi ci ak yéen ñëpp nag honorable ñu ngi lay nuyu di la sant jërë ngeen jëf kon sëñ man dama koy bàyyi moom xam naa day continuer ak yéen àggale man dama am yeneen yitt yoo xam ne moom may xaar waaw kon nag sëñ Abdoulaye Gaynde Fatma ñoo ngi koy sant di ñu sant yàlla bu baax sant Serigne Touba ñaanal Serigne Mountakha Bassirou yàlla yàggal ko bu te wéral ko di yëkkati suñu kaddu ci turu président Pape Diop ci doxalin wi ak liggéey bi di yëkkati nuyoo bu mag nag di ko teg ci loxol honorable Soxna Fatou Kiné Mbaye nga xam ne moo ñu dalal ci parti bi mu ànd ak Balla Faye ak Baye Gala Ñan ak Antou Koumba Fall kuréel gi ma tàmbalee foofu nag
feccum liir bu neexee nday jaar tëgg ci nday jaar tëgg ca mbagg ya man président Pape Diop dafa nekk suma xarit ñuy dem élection législative mu wooma ne naa ñoo jàppale ko ñu dem élection yi jàll mu sant gërëm waaye loolu su ma mënee dugg ci parti bañ bii liggéey grâce ñu ma fekk la kon maa ngi leen di sant maa ngi leen di gërëm di ko seeral sama bokk yi nga xam ne ay doomi soxla lañ buñ tuddee Serigne Modou Mbacké Bara Dolly nga xam ne conseil président la di kilifa di suma xaritu benn bakkan man jox na ma doomam man mii waxtu wu ne jox naa ko sama doom jox naa ko sama xol mu di ma jox doomam ma yore ko mu yor sama doom muy kilifa goo xam ne ku ne xam na ko ci bañ ak xeex ak sonn ci président Macky Sall ak président Amadou Ba bi mu ñëwee yëf yi la bàyyi léppam ne loolu sama yëf la daal di contacter président Pape Diop wax ci ak moom mais ñoom bu leen neexoon ñu ngi ci ay tournée ñu gaañaa nga dem Sadio waaye dafa resté moom mbooloo mi mu àndal ne yéen lu ngeen nekk ma nekk ndax Pape Diop mooy taaw ko sëñ Bara Dolly pour ngeen xam ne Pape Diop du kenn porte kii ci dëkk bi daf fi am baay am fii nijaay am fii waajur bu ma jàllee Serigne Modou ñëw Serigne Modou Abdoulaye Mbacké mii toog di doon Serigne Modou Fatou Khari maan moom ñoo bokk benn ndey muy sama xarit kenn mësu ko gis ku mel nii maa tax mu génn ñëw maa nga nekk Daaru Karim yor fa baat yor fa mbooloo Xaadim Diop mii moo yor sama taaw di kilifa nekk ci Amadou Ba ànd ak Alaaji ànd si la yor lépp nit nag boo fekkee ay nit da nga leen di wax li nga doon ak fi nga nekk parce que damay bañ ngeen gis leen du ngeen xam lu leen fi indi ak lu mu doon ñoom lu yokk Pape Diop moo leen fi indi ci di topp muy Serigne Moustapha Mbacké doomi Serigne Sam Ndoula kooku kenn du la ko tudd ci département bi lu alal di def wala Pastef di ko def wala Serigne Touba koo koy bàyyam kilifa bu nu mos a ne am nga foo ko teg ma nga nee toog Serigne Fallou Mbacké Doyoly di suma xarit bokk ci waa Serigne Abdou Doyoly mi ngi nii toog ku ñuy wax Dame Niang kenn mosu ko dégg ci politique ndax Serigne Moustapha Mbacké moo ko yar di rekk ci bàyyi galo ma nga nee toog ak ku ñuy wax kàbb bokk ci responsable yi nga xam ne dañu ànd ak man di wax ne soxna Ami Cheikh Niang suma rakk la responsable la mu nga kër Niang mi ngi nii ànd ak borom soxna Bintu Diaw Pape Diop moo ko jëloon dugal ko ci liste bi bii dem élection législative mi ngi nii toog sama soxna Jaxu Seen mi ngi nii ànd ak mbooloo mu bari jëlee leen saam ñu daru nii soxna si honorable soxna Fatou Kiné ñoo ñëpp nag na nga xam ne sax njaboot lañ ku fi jigéen tey ci sa ginnaaw la nekk nga xam ne parti bi fii ñu fi toog mel na yow yaa ci mag a falu lu fi nit def yow la koy defal suñu wootee ba ñëpp ñëw dañoo war a wax lii dëgg nga ne ci kanam ñu ànd ak yow ñu pousse nit ñi ñu dem wate ji parce que lii kat yombut kii ba yi génne leen yombut nañ leen fonk tey wax ak ñoom te di leen déglu te di wax nag mbooloo mi nañ gën a xoolaat li ñuy def gis nga point de presse bi nit ñi bari nañ réussir na waaye lépp solo mooy ñu dem wate ji président Amadou Ba gagné premier tour massivement leneen luñ def dañuy échec parce que département Mbacké mooy département bi nga xam ne ku ko gagné da nga gagné réew mi ñun nag waa Touba ak département Mbacké dañu war a xoolaat suñu bopp bu baax gis nga politique dafa am aw doxalin politique du xuloo du xeex politique gagné na nañ fexe di gagné mais ñun duñ gagné Mbacké sax ñoo tane Touba Mbacké sax ñu ngi gagné mais Touba gagné wuñ électeurs yi Touba la ne kon ñun ñi nekk Touba nañ gën a engagé wu te bàyyi wax ji te dem liggéey te fexe joxe ay résultats yu xam Pape Diop loolu la bëgg ndax buy yëkkati alalam di ko def ci parti bi démb wax naa ko damay réunion yéen ak sama bureau ma ne leen ñun ñi kenn ku mën a jël alalam def ko ci parti bi amul Pape Diop mooy jël alalam di ko ci def kon nag nañ fexe ba lii yaakaar ji mu am ci ñun bu mu tas nañ gën a booloo te déglu ñi nga xam ne ñoom lañ fekk si ànd ak ñoom luñ nekk wax ñu ko ñu ànd caar ñoom buñ ko defee danañ gagné massivement département bi nag am nañ fuñ tàmbalee waaye amuñ fuñ yem di sant Serigne Cheikh Abdou Bali ñu ngi jógee léegi
sama xarit la bi ma ko waxee dafa ñëwul waaye bi mu ñëwee li ma wax kër sëñ Touba dañ ñoo war a jàngal adduna dafa gis sëñ Modou ne ma su ma xamoon ne sëñ Modou damay bàyyi mu yor fi sama kàddu ndax mooy man mooy moom kon loolu ñun politiciens yi dañ ca war a jàngee lu bari def ne ma dama toog ba noppi waaye lu ma fi war a wax wala ma war ko fay def ne ko sëñ Modou def ndax kenn mënu ko ci département bi kenn jiitu ko kon nag sëñ Modou na nga xam ne fii ñu toog yaa fi toogal sa mag président Pape Diop yaa fi toogal président Amadou Ba yaa fi toogal waa Touba ànd ak ñi daanal te nga bokk ñoom sëñ Touba ñun kat bu ñu wut dara Touba rek ndax bi ñu waxtaanee parti bi ca kaw bañ dajee waat waxtaan dañu wax ne ñun Amadou Ba mboolem candidat yi moo ci tudd soxla soo xam ne waa Touba soxla lañ ko am Mbàkke muy affaire ndox mi te dem ne sama première priorité ci sama mandat bu njëkk mooy ndoxum Touba ak Mbàkke kooku bu ñu ko ginnaawal ñii xew nag ay coow ak yi wax amul njëriñ dem leen ngeen jëli seen carte électeur yi wax boobu wax bu am njëriñ la Touba am nañ problème bu ndox am nañ problème bu ndox am nañ yeneen problème suñ digg ak ndaw ñi am nañ yeneen problème suñ digg ak jigéen ñi askanu Touba diggaguñ seen bopp ci benn gouvernement kon nañ gën a laxasaayu te gën a góorgóorlu te jàppale Amadou Ba mu gën a premier tour comme ni ko sama natt mooy waxee aji gi ne mbay wax na ko Baye Balla wax na ko Baye Galo wax na ko kon nañ góorgóorlu ba Baye Galo jërëjëf sant naa ñëpp waaye damay tëjee ci yow jërëjëf yow waa jërëjëf na yow yaa ci mag ñu ngi ñëpp